Bismillah. Assalamu alaikum, Kwante Zan 91.2. Et ma lancée en classe à l'instant, Kyup Kermbafet, Tolga 2 en boulangerie. Et t'es de mon nom pour nous attendre Kimberi Aduna. Ou est-ce que tu as un peu de temps à Aduna Biyab? Nous sommes tous les jangoro bu lakale ñi diko oyé covid-19 ñi ke do Johnson ñi diko oyé kenn ku nek outel ko tour di ñaan yalla yann yalla musal ñaan ci yalla musal yann ci yalla musal ci jangoro yi ñi deug ni ilambe aduna bi musa ñu de nous a fini d'abord tant que par quelqu'un qui s'en allait à la salle. Demain, fait 4 COVID-19. Demain, fait 4 oui, fait Hauma Johnson ou à la Nyonsen. Dédit. On a fait un peu de Hauma Kobe de Kofak. Wailen de Munanen Kowa. On a fait un peu de Nyabot de Moylan. Li meuna ar njabot bi lo de la xam mom la bëgg wax bu ko defé ku ko jël ku ne yal nañ ko jël ñoo ci barke yantu bi sallallahu alaihi wasallam limay wax ni tout temps ki le concerné moy suñu doomi ma bëgg borom kër gu nekk na nga def li ma la wax ni su ko defé di nga am jamm njabot bi dana am jamm ndax bu njabot febalé rek beureun keur amatul jamm kon yalla ci la mosal yokuma do fen djouf yo sidi ndior yo kasse yen wa konté 91.2 ma ngi digël na jappalé njabot bi jappalé sen bop dama bëgg ngeen jël lem ak tulkuna ne ut ben litre lem ni ben litre lem bo len ko outé ñen pexé nak mu nek lem bu baax bi ndax groupe ñum sidi ñor dañu bëré tapalé dañuy jël tantrama bi deub ko ba mu melni lem té du lem man lem la lañ wax lem ni ngi ni bo len jëlé lem bi ñen moy tutam tulkuna bi tulkuna mi nda bété ñom sidi dañuy jël huile bu dé bi tokal ci touti tulkuna de ko jaay lool yépp mën na indi inconvénient yann ci la musa li ma leen di bëgg wax modi da nga di jël litre lem ak bouteille ñaari bouteille essence banane yu tulkuna ngen soti ko ci yengal ko bo len ko yengale da mu jaxaso ngen escorce gemign bi bo len escorce gemign ba pare ngen duko ko ci mbous dafa ko bu ba le mosko lu ba ngen gas ba ba mu tollu fi ci tion ngen ful ko fa bay ko fa luko dalé ci juroom ñaari fan luko dalé ci juroom ñenti fan luko dalé ci fukki fan na genné ko diko jox njabot bi kuddu bu dé xalé la kuddu bu ndaw ma koy jox par semaine wadna ko ci yalla né kep ku koy def newma la sa dom du fébar waxma la lolou waye munul febar bu lay jaax dedet dana tedd dana jog waye pour ne ci febar na bema xaw jaax la ci febaram do ko deg koku man ma len ko baxé pour ñu jox ko suñu jabot ndax covid-19 bi motax sama xel dem ci lolu pour ma baxé len ko waye man naka jek moy sama ordonnance
ñun ba do lay may sama ordonnance wa may sama ordonnance kon ngeen déggé ko nonu bu ko défé nak kenn ku nek jël ko défal ko bu mu ba lem nak dafa am ñaari façon ndax say say yi mën nañ ko mélanger jël tantrama bi debbu ko jël tandarma bi deub ko bo mu mok ñi daf ko lem lem amna bu wex amna bu ñuul ndax ci niñ koy outé la amna bo xamanteni kenn ko saxaral non lañ koy outé yoy ñoo ba pour borom asma yi mom lañu fajé asma mais bu ñuul bi tam dafa andak sahar ça va pas dire baxul baxna wa ak limay faj mais ci wall bi pour xalé yi ku ci am lem bu baax bi ya xam bu wex bi la wala bu ñu bi la bok ci bolé tul ku na ñaari bouteille yu essence banane mo setti ko ci yëngal ko takku ko gaspah ve ci tonki mu sul ko fa bay ko fa juroom ñaari fan juroom ñenti fan wala fukki fan ak ben ci ñetti fan yoy ñetti lim yoy yaay set bu la ci arranger nga daf ko ma lañ koy baxé pour ñu jox ko njabot bi ndax digana ni fever bi tam xalé lay gëna sonnal kon ma am yaakar ni li ni soko défé dañ ci gis ngeen kon na nga ñaan yalla mi nga xam tane moy fajj kep ku ko yéene sa njabot ba jox ko yalla nang ci gis li tax nga jox leen ko kon na nga ziar ñep di jañu sidi ñum kassé ñoo kuma dofen sama dom bi salbe no ma ngay ziar bu baaxa baax di ziar Diallo Djeri way fatawma sama yaay mer kassé yalla yalla guddal ay famam classe bi yalla yalla dafa seen bir njabot bi yalla ko yalla barkel kon ndegam njabot bi lañu yaakar yalla bu yaakar tass ci barkel te bi sallallahu alaihi wasallam jeri jeuf sama gaay li de la am li ma len meuna jox ndax awma len lu ma len meuna jox waye xena amna sañ sañ yekati ci li ma yalla denk dekk dafa sama njabot sa su nek ma yekati ko jox len ko yeen sama classe ndax ngeen jeri ko wassalam jeri jeuf.